وصحبه وسلم تسليما كثيرا. نوغي سنت borom bi tabaraka wa taala di julli di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ñaan sunu borom tabaraka wa taala ci turam yu sell yi ak melokaan yu kawe yi yàlla na yàlla boole defal tawfiqi àdduna ak tawfiqi àllaaxira te may ñu xusnul xaatima insha allah fi dunya. ci ñetti baat rek ñu fàttali sunu bopp ginnaaw bu ñu santee sunu borom sant mbokk yi nga xam ne ñoo fi ñëwoon tey ziar si ñaan borom bi tabaraka wa taala yàlla nangul leen seen ziar te lim jigee ci yow yiw ci jullit bi ziar ji mbokkum jullitam yàlla na ko suñu borom tabaraka wa taala defal leen. xam naa li may soññ sama bopp leen ko soññ rek mooy ñoo ngi toll ci ñaari fan ci weeru Shaabaan kon daanaka ay fan yu néew a néew moo ñu dese ñu dugg ci weeru koor wala ñetti fan ci weeru Shaabaan kon ay fan rek moo ñu dese ñu dugg ci weeru koor. weeru koor nag comme niñ ko xamee weeru ngëneel la waaye nag weeru alquran la. waxtu wi tembe bokk na ci fàttali yi gën a dal yi nga xam dañ koy fàttali di gëm yàlla mooy mu wutal ak programme boo xam da koy jegeel alquran téere yàlla bi wut benn programme boo xam day tax nga jege alquran ci di ko jàng di ko nafar di ko settantal. su fekkente ni programme boobu nit ki ma nga ca woon alhamdulilah mu sant yàlla tabaraka wa taala waaye bu fekkee nekku ca woon na yëg ni mag ñu baax ñi ñuy roy bi salafu saalih ñoom bu weeru Shaabaan ba sana toll fii dañuy waajaat ngir alquran. loolu nag ku ko dégg dafay mel ni kon jullit daa sàgganoon ci alquran ba weer wi ñëw rek muy profité ci alquran fekk mbir mi demee wut noonu déedéet. mbir mi ni mu demee mooy alquran joxoon naa ko programme comme ni ma joxee yeneen jaamu yàlla yi programme waaye nag bu weeru Shaabaan dugg see ñu dëgmal weeru koor nag damay wàññi ci yeneen programme yi jox ko alquran. mbir mi loolu lay tekki. ñu bari nag dañuy juum ci dégg-dégg bi foog ni maanaam salafu saalih ñoom dañoo daan sàggan ci alquran ba weeru koor di rek ñu daan daw song ko fekk déedéet ña nga ca woon àll neen waaye nag bu weeru koor dikkee yeneen programme yi ñu yore woon yëpp la ñuy wàññi yéen ca mën a bàyyi ñu bàyyi ko yéen ca mënta bàyyi ñu wàññi ko daal di koy jox nag téere yàlla bi di alquran. kon maa ngi soññ sama bopp di leen soññ ñu góorgóorluwaat bu baax a baax ci gën a gaaw jege alquran jege nit ki nam ko manee rek bu fekkente ni mën nga xisib par bis nga jàng ko loolu de lu baax la ku mën ñaari xisib loolu lu baax la ku mën ñetti xisib loolu lu baax la ku mën a fexe ba mën a jàng juróom-ñaari xisib par bis moom kooku ci jàmbaar yi la bokk. waaw juróom-ñaari xisib par bis moom ku ko mën a fexe di ko jàng kooku moom ci jàmbaar yi la bokk ndax bu ñu arriéré ay at ci ginnaaw salafu saalih seeni jàmbaar noonu lañ meloon. juróom-ñaari fan yu nekk daanaka da ngay gis ni danañ jeexal téere yàlla bi tabaraka wa taala waaye jàng ga ca gën mooy jàng ko ànd ak teewlu ak settantal. jërul yàkkamti jërul jàng lu bari bëgg jàng lu bari tax nga yàq alxuraan bi déedéet waaye wutal programme bu yem rek kenn ku ne yaa xam la nga man ndax nit ñi tamit jafe na nga tënk leen ci benn programme ñoom ñëpp ñëw tënku ci ndax nit ñi bokkuñu. moo tax kenn ku ci nekk ak programme boobu moo tax salafu saalih boo seetloo ñoom ku nekk ak programme boobu daan yore li ko waral mooy nit ñi bokkuñu programme yi bokkuñu yitte yi tamit bokkuñu ndax liggéey yi sax bokkuñu te liggéey yi day def jeexintal ci nit ki ni muy amee jot ak ni mu koy ñàkkee ni muy amee jot mën a teewlu alxuraan ak ni mu koy ñàkkee. kon maa ngi soññ sama bopp di leen soññ ñu góorgóorlu bu baax a baax ci téere yàlla bi di ñaan borom bi tabaraka wa taala dañu jaalal quran al azim rabia qulubina wa nura sudurina wa jila ahzanina wa zihaba saaxir wa xayr jalal naay. di ñaan borom bi tabaraka wa taala yal na yàlla dimbali ñu ba ñu bokk ci ñi nga xamante ni alquran daf leen di gunge ëllëg ci seen bàmmeel waaye day nekk leer ci seen bàmmeel waaye tamit daf leen di dimbali ba buñ dajeeg seen borom tabaraka wa taala mën a am ramuk alquran. wa sallallahu wa sallam ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi damay laaj mooy koo xam ne tamit ndax daa xaw a yaakaaru tuuti ñu koy waxee xëy na bu baax ni gisee kat wéndal ba kooku nan lay def ba ñu mën a laajaliwaat boobu dana mën a fàgg si jaww ji. waaw la jiitu jullit di def ko moom mooy ñaan
ndax wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib maanaam ñaan ndax ñaan boobu ñuy ñaan ci ginnaaw julli allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik li muy tekki mooy nit ki moom mënul jaamu yàlla baa mu defee ko ni mu ko bëggee lu dul suñu borom tabaraka wa taala moo ko dimbali allahumma yow suñu borom a'inni yàlla nag ma dimbali ala dhikrika ci di la mën a fàttali di la tudd wa shukrika ak dina sant wa husni ibadatik ak dina rafetal di ma lay jaamoo loolu saa boo jullee ba nag da nga koy ñaan kon li muy tekki mooy la ngay wër programme bi nga njëkk a am mooy ñaan borom bi tabaraka wa taala mu dimbali la soo jógee ci ñaan nag ak farlu ndax nit ki mu yittee àdduna su ko amee sax day farlu jëm ci dox ay jéego yu am solo jëm ca bu ko defee lu programme boobu kenn ku ne moo xam comme ñoo ko waxee rek ku nekk moo xam lan moo gën a woyof ci moom ci par bis mu am ko mu fexe jël ko waaw loolu daal la ñuy dénk suñu bopp wallahu taala